ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéey sëriñ Bamba bi ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéey sëriñ Bamba bi. salaamaaleykum mbokk yi dellu siwaat nañu ci beneen plateau ci dalal jëwriñ yi rek ci tey jii fii ci Pontedera ci liggéey bi nga xam ni moo di liggéeyu gri jumaa ji xam naa damay tàmbalee ci sama jëwriñ rek sëñ Sidi Diop moom mi nga xam ni moo fi teewal waa Touba Veneto sëñ Sidi bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di ñaanal jotaay bi suñ borom def ci tawféex ba liñ nama liggéeyal sëriñ bi lépp suñ borom defal ñu mu àgg ci jàmm ci barke Cheikh Muntaxa di santaat bu baax sëriñ Touba di santaat tamit bu baax fii nga xam ni fi lañ ñëw tey ci Touba Toscana mu doon mbégte lool mbégte moo xamante ni wax dëgg yàlla kenn xamul fu mu yem ndax liggéeyu Serigne Touba la kon ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xam ni yéen ñu dalal fii ci liggéey jërëjëf sëñ Sidi xam naa damay jox sama ndeyjoor kàddu gi sëñ Moutiam moom mi nga xam ni moo fi teewal Touba Brescia waaye it bokk ci ñenn ñi nga xam ni ñooy coordonnateur ci liggéey bi ndax nag mën naa wax ni sëñ Modou bokk na ci ñi nga xam ni bi liggéey bi tàmbalee ba léegi jalon bu ñu teg rek bokk na ci ñi ko àndoon teg wala bokk ñi nga xam ni ñooy ñi nga xam ni ñoo ko xalaat kon sëñ Modou bisimilah. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Abdoul Ahad asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi ñuy seetaan ci réseaux sociaux yi ci àdduna bi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi fii ci Pontedera fii ci Touba Toscana ngir nag am fi jataay bu yaatu bu jëm rek ci ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu koy ñaanal yàlla mu yàggal ko lool te may ko wér jox na ko waa Italie te muy yeesalaat ngir yi nga xam ne moo waddu jumaay Touba ji tey ji nag ñu mën ne dañoo ñëw fii ci Toscana ngir def li nga xam ne ñun mooy sunu tegu xeer ngir tàmbali liggéey bi ndax ci suba ba léegi ñoo ngi foon ak waa Gonzato muy entreprise bi nga xam ne ñoom ñooy liggéey gri yi kon xam naa Pape ñu wàcc ci foofu kàddu yi ba ci kanam incha allah. sëñ Modou tey jii bés bu amoon solo la ndax sunu partenaire u Gonzato yi ñëw nañ ñu def ak ñoom ay moment technique de travail yoo xam ni ci détail yu liggéey bi moo xam tempistique bi logistique yi maanaam normative yi nga xam ni moom la ñu war a jël ak lépp loo xam ni rek mooy procédure yi ñu war a def ba pare jógaat mu amaat yeneen taxawaay yu ñu am ci sunu digganteeg ñoom ndax nag daanaka mel na ni dafa am jaayante sunu diggante ndax ñoom gis nañ ni am na lu ñu gis ci ñun loo xam ni ba dañu teg benn pacte boo xam ni ñu ngi ko tuddee le pacte du respect de la fiducia et ak neneen li nu mu ko tuddee et de la transparence tey jii bés bu mel noonu yéen ñi nga xam ni yéen a dox lépp du début à la fin ban yëg-yëg nga ci am ak laka nga ñu ci wax. jërëjëf xam naa bala ñuy tontu dañuy nuyu rek waa Touba Brescia gépp di leen sant di leen gërëm di leen wax ne ñoo leen teewal fii ànd koog sunu kilifa Serigne Fallou Mbacké imam ak Serigne Sam Diop ak Serigne Makhtar Mbok Serigne Moustapha Diagne ci turu waa Touba Brescia gépp Pape noonu nga ko waxee maanaam ñun ñi nga xam ne depuis ca départ ba léegi ñun ñooy wax ak waa Gonzato di ànd ak ñoom ñaari yoon dem Touba. avant ñu doon dem Touba ci wax yi ñu doon wax ak ñoom nga xam ne dem nañ fa am ak ñoom jotaay delluwaat fa am ak ñoom jotaay ci fa entreprise bi nekk toujours rek xëy na niñ leen daan gisee ak niñ ñu daan jàppee bokkul ak maanaam bi nga xam ne dem nañ Touba dem bu njëkk gi ca dem bu njëkk ga moom ñoom bi nu def nañ fa ñeenteelu fan bi ñuy duggee ci jumaa ji ba siyaare barabu sëriñ bu mag bi bay génn ba am kenn ci kilifa nekk yoo xam ne kii nee na muy demis mi doon wax mooy ki doon def présentation projet bi nee na bi mu joxee kooku loxo dafa yëg loo xam ne ba mu duggee Touba ba léegi maanaam fan yem fa am yëpp
waaye keroog bi mu joxe kooku la yëg ci biir jumaa ji loo xam ne maanaam mosu koo yëg ba mu yegg si ci dëkk maanaam nag foofa nag la transformation commencé am ci ñoom nga gis maanaam ñu soppeeku mel ni dañoo doon yeneen i nit xëy na barabu sëriñ bu mag bi ñu dem peut-être am ñàkkul lu mu xam ne def na ko ci ñoom waaye ak it gis gi nga xam ne gis nañ ko xalif yi maanaam keroog bi ñu ñëwee ci kër sëriñ bi toog di xaar Cheikh Bass ndax bi ñu wooyee maam Thierno woo ñu ne 5 heures na ngeen ñëw ci kër nañ ne Cheikh Bass ne nañ ñu daje ci kër xalifa bi Daaru Tansi bi ñu ñëwee toog ñu ñëw nga xam ne bi ñu yegg si la maam Thierno di agsi ñoo fa dajeendaw ak moom bi ñu ñëwee mu ne Cheikh Bass di agseegul waaye nañ jàll ci biir ngeen toog ñu xaar ko ñu yóbbu ñu ci benn salle ñu toog bi ba ñu ne Cheikh Bass agsi na nga xam moom bi mu yegsee dafa jaar ci ginnaaw dem directement ci sëriñ bi sëriñ Mountakha après salle bi ñu toogoon ñu ne nañ jóge ci boobu dem ci beneen ndax ca booba la ñuy siyaare sëriñ bi mais biñ jógaatee dem ci beneen salle bi ñu ne leen ñoom porte-voce la ñuy sëñ Bass Cheikh Bass porte-voce lañ koy wax il porte-voce del calife biñ leen ne arrivatul porte-voce ni ñu toogee woon di wax ñoom ñëpp dañoo soppiwaat seen toogaay maanaam gën a jekkalaat seen kii mel ne daal kuñ ne sa kilifa ñëw na nga xam ne ni nga toogoon da nga ko defaraatal ba mu jekk mais gis nga bi sëñ bi ñëw xam ne biñ ñëwee baat ñu ci salle bi Cheikh Bass toog ba ñëw nuyu ko ba pare ba toog nag ñuy xaar nag sëriñ bi nga xam ne dañuy ubbi bunt bi rek salle bi sëñ bi dugg mais bi sëñ bi dugg si àdduna su tukki la maanaam dafa yéeme lool ci ñun ñëpp nag ci ñun murid yi am na sax ñoo xam ne dañ doon jooy ci jotaay bi dëgg la ñoo xam ne ci fañ toog lañ toog da ngay dégg nit ñi xam naa dinaa ñëw ci loolu waaw ndax nag yéen a demoon yóbbu gris yi échantillon yeeg yooyu waaye tey jii bésub jaayante la pour xam tolluwaayu dëkk yi parce que nag Brescia bëgg naa xam fu mu toll damay dellu si ci sama mbokk mi sëñ Sidi ndax nag Veneto région la boo xam ni dañoo noso lu ñuy def ñoom ñëpp kuréel yi fa dëkk yëpp ñoo koy bokk mu mel ni liggéey bi yéen da ngeen ci am ñaari taxawaay yéenay liggéey bi ba pare war ko ànd ak waa waa Italie yéenay liggéey bi mooy dita bi liggéey bi ci yéen la bokk waaw yéen fan foo leen ci toll ak ban woote ngeen di woote ak ban taxawaay ngeen di am ci liggéey boobu. waaw sëñ Pape dañuy santaat Serigne Touba bu baax di santaat tamit mbooleem waa Touba Veneto muy juróom-ñeenti daayira yi nga xam ne yëpp ñu ëmb Touba Veneto mu doon tamit liggéey boo xam ni dañ ciy santaat Serigne Touba bu baax a baax ndax xëy na comme ni ko sëñ Moutiam waxe rek daanaka du jar ma ci dellu si ndax liggéey bi mel na ni ay at ca ginnaaw jógoon nañ ci ngir lu jëm ci lu mel nii te xëy na fañ ko doon saytoo du woon Veneto kon yàlla bu dogalee tey liggéey boobu ñu jëlaat ko indi ko Veneto war ko faa defare yóbbu ko Touba ñun dañ naan kon xéwal gi nun lañ ko indi kon maanaam liggéey bi dañ ca toll foo xam ni maanaam lépp loo xam ni daf koy jagal rek waa Touba Veneto ñu ngi ci loolu woote boo xam ni tamit gëm nañ ni woote bi buñ ko defee liggéey bi du taxaw ci woote boobu la ñu nekk ndaxte Veneto de bi liggéey bi taxawee commencé Serigne Mountakha jox ñu ko nun de ñu ngi doon wut sax kër Serigne Touba goo xam ni daanaka jënd ci moo ci desoon waaye lépp dañ ko arrêté ngir liggéey bi nga xamante ni jëmmi Serigne Touba moo ñu ko jox. kon liggéey bi liggéey bu ñu ñor la ndax mënuñoo am loo xam ni moo gën ndigal te lii ndigal la te liñ doon def tamit ndigal la waaye nag lii daa doon ndigal li nga xam ne moo jiitu ci ndigal yi muy ndigalul Serigne Mountakha kon yaakaar naa liggéey bi noonu fi mu ñu toll duñ ñu tollu fa kenn waaye buñ mënoon lépp sax dañ koy def ba yóbbu ko Touba. kon mel ni yéen la ñuy jàppale. waaw yéen waaye ñoo nag ngeen di jàppale bëgg naa xam foo leen toll ndax yéen a jiitu. waaw yéen a ngi ci digg bi. waaw xam nga Veneto d'accord comme ni ñu leerale mbir yi. Veneto dafa yaatu. dafa doon ñetti pàcc. ndax dañu Touba Veneto ñu Touba Trieste ñu Touba Treviso te bi ñuy tudd ci versement yi dañu Touba Veneto Touba Trieste Touba Treviso. kon booleeguñu lépp. nga xam ne kon total ba mënul ñëw. d'accord waaye ñun jëm ni Touba Veneto rek
80 000 euros yi moom. macha allah wax dëgg yàlla dépassé nañ. macha allah sant nañ yàlla foofu. macha allah damay dellu si waat ci sama jëwriñ sëñ Modou. Touba Brescia Touba Zingoña Touba Toscana mën naa ni ñooy cislaayu histoire murit ci Italie ñu am tawféex nag boo xoolee bari na ci xalif général yi fi jaar yëpp ñu am fuñ jaar ak moom ak sunu jëwriñ ja Serigne Mourtala ba ci sëñ Mamor tey jii jamia bi su ma lay laaj seen taxawaay ci liggéey bi ndax nag xëy na dama bëgg nga wax ko ci parce que gis naa implication bi ngeen ci am que ça soit direct que ça soit indirect waaye tey jii réalité seen zone boobu foo lañ ci toll ci liggéey bi. jërëjëf Pape dañuy sant yàlla bu baax a baax di sant waa Touba Brescia waaye di sant waa fédération Nord-Ouest danaa ci ñëw ci li waa Brescia joxe waaye danaa ñëw ci li waa Nord-Ouest bi yëpp joxe ndax Nord-Ouest xam nga Brescia la Bergamo Milan Novara Torino Cuneo ak Genova ñun ñoo seq. mooy partie bi gën a rëy ci Italie. waaw kay waaye boo ko desee daanaka mën naa ne li fi dajeegum ci xaalis. jëm ci liggéey bi waa Nord-Ouest bi daanaka xaw na noo joxe. lu xaw a ëpp xaaj bi waaw. ndax joxe nañ ci 542 789. macha allah. 1 million 400 yi nga doon dégg ne li nga xam ne moo fi daje. 542 789 yi waa Nord-Ouest ñoo ko jox. macha allah loolu nag lim bu rëy la. ci 542 789 yooyu Milan moo nekk en première position joxe nañ ci 201 000 yu tegal. waa Brescia Milan nga wax de. waaw loolu rabitatu daf may indi jàngat kon. waaw. ndax Milan. boo ko daan xool ci liggéey bi. Brescia ko daan jiitu. waaw nu mu demee noonu tey jii sorpasso bi fu mu dem noo def ba Ameth Ndiaye jiitu la. bisimilah. jërëjëf Ameth Ndiaye jiitu na ma waaye xaj na daf maa jiitoondee rek ndax maa ngi ñëw. Mbaadu dafa kii numéro yi Mbaadu dafa. déedéet sax tricol numéro yi. tricol numéro yi ñu joxe moom numéro yi juste la. alhamdulilah man maa nekk en deuxième position. ñoom joxe nañ 201 000. macha allah man ma joxe 125 000 yu tegal. te maa ngi ñëw. macha allah. maa ngi ñëw ndax xëy na dafa am na lu ma gàllankooroon rek ma taxaw. macha allah waaye fi mu ne nii moom nee naa bërit. macha allah te bu soobee yàlla li ma fas yéene mooy. bu ñu àggee ci cappaandaay ñu xam ne Brescia moom fañ ko doon séntu. dégg naa waa Toscana nee nañu li ñu bëgg bu ñu mënoon joxe lépp dañ koy joxe waaye nee nañ li ëpp fii lay jógee kon mel na ni jaayante bi. noonu la war a demee. maanaam ab xeex la war a doon. xeex boo xam ne du doon dóor nit ki. ci ay loxo. waaw waaye da nga koy dóor ci mën a jëf. ay joxante coup la daal waaye joxante coup. kenn ku ne woon sa morom ne maanaam loo joxe danaa joxe lu ko raw. macha allah ndax liggéey bi suñ bakkan lañ ci war a teg. ndax ki nu ko jox maanaam doxuwul bakkan. dëgg la de. te li mu wax maanaam dañ kenn du ko mës a dégg ku toog ne man sëñ Tuubaa ñëwoon ci man di wax ak man jaxaran c'est la première fois ñu dégg. waaw nit mosu koo dégg. Cheikh Bass sax rek nag nee na man loolu moom ci moom rek laa ko mës a dégg. dëgg la dégg nga sëñ Tuubaa ñëwoon ci man di wax ak man. ndax moo ma jox ndigal lii ci loo xam ne du ay gént. waaw jaxaran te mooy sëñ Tuubaa. te moom mooy sëñ Tuubaa. noonu ko Cheikh Bass wax ne moom sëñ Tuubaa képp koy jox ndigal. moom mu jox nu ndigal. ci ndigalul Serigne Touba. ñun ñuy am lu ñuy denc ak lu ñuy lijjanteeg lu ñuy def. kon dafay mel ni maanaam ñun dégguñu wax bi wala boog day mel ni sax kon ngëm gi ñuy woote ci Serigne bi nekkut ci ñun. parce que bu fekkee loolu lu wér la. maanaam fii sax waroon nañ koo rom. dëgg la waaw dégg nga jaayante bi sëñ Modou wax. kon mu mel ni. tey jii la liggéey bi di doog a tàmbali. ñu ne la ñu soxla genn wàll gi la ñu amagum waa kon sëñ Sidi ban jaayante la ñu war a def dëkk yi lu ñu war a def looy soññee waa Veneto. waaw li may soññi waa Veneto rek moom laay soññi dëkk yëpp Veneto moom li ma leen wax rek fii liggéey bi àggul waruñoo amu des waruñoo commencé leneen ndax liggéey bi dafa toll foo xam ni ci lañ mën a jariñu ba faw ndax lii ñuy defal sëriñ bi de sëriñ bi mënal na ko boppam te duñu ko jox waaye xëy na am na lu mu bëgg ci nun ba tax mu jox ñu ko kon nun nag comme xamuñu ko dañoo war a daw ba rëq lañ am lépp ak luñ amul ñu def ko ci. li may gën a soññee di ci soññu daayira yëpp semaine bi passé dugg naa ci biir daara ji ba wax ko fa muy jëwriñ yi ak jëwriñ ju man di doon
addiye ji nga xam ni moo jëm ci gir yi sëriñ bi moom ko warul fanaan ci compte kenn daa war a dem ci compte gi sëriñ bi moom lépp dem ci gir yi am na xaalis yu bari yoo xam ne mi ngi ci biir daayira yi te versé wuñ ko te dañ ko war a versé ci compte bi xaalis yooyu bu duggoon ci compte bi lii ñuy wax sax dañ koy passé te li ko tax a jóg nag mooy liggéey bi taalibe yi ko ci defet buñ sañoon bu sëñ bi tegee xeer wi liggéey ba kenn du leen cee jëkk seen alal kon jëwriñ yi foofu laay gën a soññee ci ñoom wénatoo nag moom li ma la wax rek moo fi ne liñ sababan lépp bëggan koo def une tant que gir yi àggul gëw ma ni moom dees na ko def ngir taxawaay buñ am ci liggéey bi ci ñaari côté yépp nag liggéey bi ñu war koo takke ci wénatoo yóbbu ko Touba ba noppi nit ñi duñu dimbali ñuy des gannaaw loolu moom gàcce la ci noonu ci Modou Thiam coordinateur génn naa ci Modou Thiam Brescia ñu dugg ci phase bu am solo tey jii wax nañu ko ma bëgg rek nga leeralaat ñu étape yi nga xam ne moom la ñu jëm ndax ñi ngi fiy wax sànq ay moncap ñeenti pàcc liggéey bi nii lañ koy defeek nii tey ji yow mi nga xam ni yaa ngi ci xolu liggéey bi ci tënk lan nga ñu mën a wax tey ji à partir d'aujourd'hui ci liñ jëm fuñ ciy toll. jërëjëf Pape waaw maanaam fi ñu toll nii dañoo nekk ci phase li ñuy wax phase cruciale maanaam point boo xam ne bii fii la lépp nekk muy xolub liggéey bi maanaam muy loo xam ne lu ñu war a ji la te am nu ñu ko war a jiyee ngir mu sax ngir waa Gonzato dem nañ ñaari yoon Touba njëkk nañoo dem def li ñuy wax soprologo visite des lieux saafoonteeg sëriñ bi xam li mu bëgg sëriñ bi am lu mu leen wax ñu dellu si am yu ñu defar yóbbuwaat sëriñ bi tànn ci benn boobu mu tànn bi ñëwee defaraat projet bi sëriñ bi am ay coppet yu ñu wax ñu def ko ci dessin bi surtout ci buntu yu mag yi ak poto yi ak fi lampe yi di nekk loolu lépp ñoom ñu nekkoon ci yëpp di ko liggéey ba sëriñ bi nee nañ tubaarkàlla nii moom nii laa ko bëgg commencé nañ xayma li nga xam ne mooy war a yéwénal liggéey bi muy somme bi nga xam ne plus ou moins jàpp nañ ne bu nu ko amee weñ gi moom dana mën a pare fii ba nu sëf ko mu dem Touba. léegi nag phase bi ñu toll mooy envoyé nañu contrat bi jox nañ ko ñun borom xam-xam yi ñu ko war a jox pour ñu càmbar ko te mooy commercialiste yi ak avocat yi jot nañ ci ñoom ñu ngi koy xool ñu ngi leen di déglu suñu paree daañu defal benn relation boo xam ne daañu ci wax yiñ ci wax bu fekkee am na yuñ ci war a modifier. ay amendement waaw ay amendement fekkee dafa am na yoo xam ne jàpp na ne dañ ko war a modifier ñu modifier ko ak lu mu ci mën a doon loolu lépp ñoom ñu ngi ci ñu xam ne it maanaam contrat bi confédération bi muy ñun ñii ñooy doon intermédiaire bi waaye ci turu xalifa bi lay nekk ngir produit bi extérieur lay jëm kon du fay li ñuy wax TVA muy ñu koy wax IVA fii ci réew mi ndax bu fekkoon ne ci turu confédération bi lay nekk confédération bi fii la nekk ci biir réew mi kon obligatoirement dañuy fay maanaam li ñuy wax TVA mais ginnaaw dañ ko war a yóbbu à l'extérieur kon dafay nekk ci turu kilifa gu mag gi nga xam ne nekkut ci réew mi moom résidence am Sénégal la bu ko defee marchandise bi dañ koy déclarer marchandise bu jëm à l'extérieur bu ko defee du ñu fay maanaam li ñuy wax TVA ndax xam nga ne lu ñuy wax naan ay 2 millions ki 3 millions soo ci waroon a fay TVA 22% loolu xaalis bu bari xaalis bu bari mais est-ce que au niveau du Sénégal par exemple dinañ ci am wàllu jàppandal yi nga xam ni moo jëm ci état exonération ak loolu. yooyu yëpp ñu ngi ciy dox ñu ngi ci en contact ak sëñ Maam Thierno mi nga xam ne moom la ñu booleel incha allah yi matuwaay yi ñu ci war a jël yëpp daal dañ ko ci jël ba nga xam ne maanaam bagage bi moom bu yeggee ak jàppandal dana ci am bañ mën koo sof yóbbu ko Touba. li ma la bëggoon laaj. est-ce que état du Sénégal am na ci implication parce que nag boo xoolee tey jii lii preuve la boo xam ni dafa war a nekk une démonstration au niveau du Sénégal sur le plan coopération internationale coopération économique boo xam ni les Sénégalais de la diaspora dañ koy def mu nekk lu am solo parce que tey jii bu ñu la nee un projet de plus de 3 milliards et quelques CFA wala 4 milliards ñu ne la ay Sénégalais ñoo ko financé entièrement loxo dërëm nekku ci même partenaire extérieur amu ci ñu financé ko mu ñëw Sénégal
bokk ci li nga xam ni dafay yokk sunum réew waxuma cadre Touba rek mais da ngay jël cadre Sénégal loolu nekk as yalwaan ci li nga xam ni moom la sénégalais di dugal Sénégal parce que bu ñu la nee sénégalais dinañ dugal 4000 milliards 4000 milliards yooyu tey jii boo ko diviser aide au développement matul sax 500 milliards kon tey jii ñun nekk nañu benn mbooloo boo xam ni tey jii xaalis bi bu fekkoon jaaral nañ ko à travers une banque waroon na gën a mën a jëriñ Sénégal ba pare Sénégal mën ko gën a jëfandikoo maanaam contrat de négociation yi sax à travers notre état gën a nekk lu yee est-ce que tamit jaaruwul léeg-léeg bu ñuy def yenn yëf yi ñu jël Sénégal def ko comme partenaire liggéeyal sunu réew mu nekkaat une forme de coopération triangulaire. waaw loolu lu war a am la waaye xam nga boo dégloo bu baax bi Cheikh Bass di wax ci wàllu jumaa ji bi wax ne maanaam bi sëñ Abdou Lahad di yeesalaat jumaa ji ne Mouhamed Ali boxeur américain waaw dafa ñëw seet si ko ñëw na ko doon ko laaj maanaam pour maanaam ñaataa koy war a defal individuel maanaam pour participer sëñ Abdou Lahad ne ko maanaam yoon yi daa baaxawut loolu yoon yi moom ñàkku taalibe yi moo koy sottal loolay tax maanaam ñun liggéey bi ñuy def duñ ci mën a basé wu ci apport boo xam ne maanaam dafay jóge ci état moo xam. non waxuma apport forcé da nga déglu sama wax c'est-à-dire diaspora mouride bi seen énergie bi ñu am nga xam ni dafa tasaaroo sëñ Mountakha jox ñu ndigal ñu nosu nga xam ni tey jii waxuma la 2 milliards yi rek waaye tey jii lépp lu ñu bëggoon ci Touba waroon nañ ko mën a defar mais à travers une organisation étatique boo xam ni sunu état moo ñuy organiser pas ñu koy laaj ndimbal implication état bi foofu laa koy wax waaye laajuma ndimbalu état. ok alors ñun information yi ñu waroon def yëpp fii au niveau de la représentation diplomatique Sénégal fii def nañ ko. avisé nañ l'ambassadeur du Sénégal bu nekk fii avisé nañ le consul général bi nga xam ne moo fi nekkoon ci bi liggéey bi tàmbali. muy Lamine. kii fi nekk aussi xam na ko. kon ñun maanaam li ñu waroon dox ci wet googu dox nañ ko li ci des it mooy bi ñu tàmbali liggéey bi pratiquement ci le gouvernement ñii fi nekk actuellement dugg si ci jot état bi ba commencé seen liggéey. xaj na mën nañ ne depuis bi ñu tàmbalee ba léegi benn yoon lañ fi gis le premier ministre mu ñëw fi te gis nañ situation ba na mu demee daanaka am na yu bari sax yoo xam ne mënee su ko foon le ministre des affaires étrangères ba léegi tegagul tànkam ci réew mi ba tax na maanaam toog jataay yooyu pour leeral leen liggéey bi fi ñu toll pour xamal leen ba ñu apport yi ñu ci war a def ak jàpp bi ñu war a jàpp ak relation bi nga xam ne dafa war a am entre l'état du Sénégal et l'état d'Italie ci wet googu surtout pour taxaw la diaspora sénégalaise wax dëgg yàlla des na. waaye di nga nangu ni tey jii bu ñu jëlee 4 à 5 milliards dugal ko fii ci banque bi fii moo ciy liggéey tey jii bu doon dañ ko jox sunu banque mu nekk partenaire boo xam ni day liggéey yaakaaroon naa ni foofu forme yooyu laay wax ni dafa jóg jot ñu nekk ñun ay senior tey jii di financer sunu bopp projet ba nga xam ni bu ñu ñëwee ni dañu soxla nangam balaa ñu kii état banque bi fay lépp ñun ñu fay ko loolu xam nga dem door ni ñuy waxee def sunu campagne de financement nga xam ni tempistique bi doo ci am problème ndax sunu banque yi danañ xam ne ñun danañu fay foofu la collaboration bi di war a mën a yokk. loolu xam nga fi mu ne boo seetloo am na ay groupe de banque yoo xam ne banque islamique mu ngi ci. yoo xam ne maanaam finance islamique la ñuy def ñu ngi préparé benn forum boo xam ne au mois de juin lañ ko war a def en Suisse war cee invité daayira yi association yi ñëpp xëy na invitation yi yegseegul mais dana ñëw te ci réew mépp danañ ko fi tasaare ñoom parce que dañu bëgg a dajale foofu pour 2 jours le 29 ak le 30 juin ci Suisse maanaam waxtaan ak association yi nga xam ne ñu nekk fii ci réew mi daayira ak yooyu pour seet naka la ñuy mën a def ba mën ñoo jàppale fii ci réew mi ci suñuy projet activités yi ñu fi am yëpp mais aussi activités yi nga xam ne maanaam am nañ ko au niveau du Sénégal te loolu yaakaar naa ne bi loolu buñ ca yeggee war nañoo organiser wu ñun ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bii te muy liggéeyu giri yi organiser wu noo xam ne nii foofa buñ fa doon dem waruñu faa demee tasaaroo dañoo war a doon wenn say dem toog ak ñoom
fexe ba waxtaan ak ñoom fexe ba jéem a am parce que ñoom li ñu bëgg mooy bu fekkee ne am nañu accord ak ñun ñi maanaam bu ko jaree sax ñoom dañuy ubbi fii ay filiales uniquement pour ñun. xam nga tey jii boo xoolee maa ngi koy dégg ci sëñ Sidi mi ngi wax ni presque daayira yëpp ku ci nekk ñi ngi yor léegi daayira ay compte lañ yore gis nañu liggéey bii fi am ni ñuy defee versement yi ay virement bancaire ay bonifico la ñuy def kon mu mel ni léegi daanaka dañu toll ci ère digital boo xam ni daanaka xaalis kenn dencatu ko ci poos bu njëkk ba dañ daan jël xaalis bi di ko dénk ay nit muy yóbbu léegi ñu toll ci moment boo xam ni vraiment daayira yi wax dëgg yàlla maa ngi dégg Modou di wax nan la ñuy dimbalee waaye man dama gëm ni ñun ñoo war a xool naka la ñuy dimbalee wala naka la ñuy collaborer ak banques yi beneen laaj bi ma lay laaj mooy dama gis ni sëñ bi daf ñoo sant liggéey waaye dama gis ni samedi bu ne daayira bu nekk ubbi keesam laaj àllarba waaye liggéeyu sëñ bi dañuy joxe àllarba boobu ba pare doog a taxaw est-ce que jaaduwul aussi ñu wax tolluwaayu liggéey bi ak importance su liggéey bi ba nit ñi xam ni tey jii 5 euros yi ngay joxe bëgg koo joxe fële da ngaa war a matal fii ba pare ndax àllarba yii at ma la jëm te liggéey bi amul tempistique lu ñu war a jébbalee lu gaawul. yéen ban taxawaay ngeen ci am yéen jëwriñu daayira yi. waaw foofu tamit dañ fiy dellu si rek man moom li may wax saa su nekk ci liggéeyub sëriñ bi maanaam liggéey bi nga xam ne sëriñ bi moo ñu ko jox ni ñu lii laa bëgg ngeen defal ñu ko daa bokkul ak loo xam ne xëy na mi ngi fiy continuer chaque jour yaa ngi ci ndax li ñu sëriñ bi jox ni lii laa bëgg mu sotti loola mënut a xaar kon loola moom lépp loo mën di def rek daa war a jag ba pare ndaxte kët ba ci addiye yi ñu yët sëriñ bi suñ demoon tey ba liggéey bi matul ñu ni ko addiye yi fi nekk danaan defal leen ma ko ci kon da ngay gëm kon ni liggéey bii ñu sëñ bi jox lu ko gën a farata ñu taxaw man mii wax ak yow tey jii bu fekkoonte ni woon fu ne nii maa ngi yor 5 euros war koo joxe ci daayira bi sama jëmm nag laay xam ak soññee 5 euros ya ma war a joxe ci daayira ba te joxe gu ma ci giri yi maanaam 5 euros yi dama koy jël joxe ko ci giri yi te xam ne bala ñoo tëj kees gi la décembre la ma war a def ci daayira boobu boobaa dana mat waaye lii moom mënut a xaar ndax sëñ bi date bi mu ko àpp yàggul te ko xeef sa dërëm du ci dugg. jërëjëf xam naa ni dañoo nekkoon nag responsable moo tax sax ñu xaabaabal lool waaye nag wax dëgg yàlla dañu génn sax cadre bi ndax cadre bi dafa amoon solo mu ne su woon ñàkk bañ a taxaw ndax li ñuy wax boo nekkee ak responsable léeg-léeg dafa am laaj yu technique yoo xam ni mënuma ko woon ñàkk a laaj jëwriñ sëñ Modou Thiam waaye li ma leen di xamal rek mooy fas nañu yéene def benn spécial diaspora boo xam ni commission technique bi laa bëgg a dalal su boobaa ñu mën a waxtaan nit ñi di dugg di def seen i laaj incha allah sëñ Sidi ñu ngi lay sant di nuyu waa Veneto di leen soññ di leen wax nag waa Lombardie ñuy kobos ndax defe naa ni ñi ngi ci montagne bi waa Milan ak waa Brescia Toscana nekk seen ginnaaw di leen xëcc defe naa ni liggéey bi day yegg bu soobee yàlla kon mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di tëj foofu rek waxtaan wi di dajal fas yéene dellu siwaat léegi rek ak yeneen i jëwriñ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ay jamurit yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam sëriñ Bamba bi ay jamurit yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam sëriñ Bamba bi